ma xam lool ni mu xatee tey jii ba ma gisee ci ne moo ma gën ndax dafa am jotaay boo xam ne tey moo ko waroon a taxawee ca Thiénaba moo waroon def conférence boobu conférence bu rëy waaye mu bàyyi ko ngir bésu seen Seexuna bi man ñii ñu woowoon ma ca jotaay boobee sañu ma gàntu Seexuna parce que xam naa ne dama ñàngalal ak lëm man ma gàntu ba ñu ma woo ca dëkkam moom mu gàntu boobee daal di ñëw fii nii kon nga xam ne moom la yàlla tey koy yàlla yàlla buur bi subhanahu wa taala tey koy mu nekk borom xam-xam boo xamante ne kenn du nattable xam-xamam fii ci réew muy taxaw réew ci biir réew mi ak bitim réew yàlla yàlla buur bi subhanahu wa taala taxaw ko zaahiran wa baatinan dama leen waxoon ne ci ñaari donga yi mokkal alquran rek lay wax ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci ñoom ne xamalatul quran wa rafaa'u ahlil janna wa fi riwaaya xamalatul quran shurafaa'u ahlil janna ñi mokkal alquran al-karim bu yawmal qiyaama ca aljanna ñoom ñooy nekk sanga ya ca aljanna moo tax imaam Shaatibi wax ne fa yaa ayyuhal qaari bihi mutamassikan mujillan lahu fi kulli haalin mubajjila hanii'an marii'an waalidaka alayhima malaabisu anwaarin min at-taaji wal hulaa imaam Shaatibi nee na yow mi jàng alquran al-karim ba daal di koy mokkal nee na hanii'an marii'an waalidaka alayhima ana ñoom seen waajur yi ndax ñoom ñu ci jotaay bi gis nga bés bi nga xamante ne Serigne Cheikhouna woo na leen téléphone ba ngeen wuyu ko mu ne leen seen doom mokkal na alquran est-ce que xam ngeen appel boobu lu muy tekki mooy que ne bés bi ngeen jotee appel boobu bésam keroog bind nañ leen ne ci bàmmeel du ngeen lakk su ngeen duggee bàmmeel alquran dafay ñëw naan suuf mu ne ko naam mu ne ko ñii seen doom dafa mokkal alquran bésam keroog bind nañ leen ne bu yawmal qiyaama su ñëpp nekkee xufaatan uraat su kenn amut lu muy sol dañu leen di solal ay yére yoo xam ne aljana lay jógee xulalun min al-jinaan la ko waral seen dooma mokkal alquran appel bi ngeen jot day tekki ne bu yawmal qiyaama bu ñëpp nekkee ca ron naaj wa ba seen yuur yi di bax yàlla daf leen di andi ca ron keelu ares yàlla solal leen ay mbaxane yoo xamante ne laa taquumu laha dunya mooy seen dooma mokkal alquran appel boobu li muy tekki mooy su ngeen duggee aljanna yarfa'ukum arrahman yàlla daf leen di yëkkati ci darajaatil jinaan ba ngeen tolleeku yeneen yi ay aljanna ngeen ne yàlla lan la ñu liggéey ba yegg fii yàlla ne leen seen doom moo mokkal alquran kon hanii'an marii'an waalidaaka alayhima malaabisu anwaarin min at-taaji wal hulaa famaa dannukum bin-najri 'inda jazaa'ihi ulaa'ika ahlullaahi wa sahwatil malaa ulul birri wal ihsaani wa sabri wat tuqaa ulaa'ihim bihaa jaa'a al-qur'aanu mufassalaa yàlla buur bi subhaanahu wa ta'aala ne moom mi mokkal alquran al-kariim gis nga nitu alquran wallahi alladi laa ilaha illa huwa ku dugg bàmmeel xam alquran li mu toll ku dugg bàmmeel ku bëgg a seeti ci biir bàmmeel jàngal alquran al karim kii mokkal alquran al karim su duggee bàmmeel dafay seeti ci biir bàmmeel bu yawmal qiyaama képp ku gis sa waajur da ngay daw jox ko gannaaw nekkal ministre nekkal njiitu réew nekkal colonel nekkal général soo gisee sa waajur da ngay daw jox ko gannaaw kenn mooy dekki ci bàmmeelam yaqulu nabiyu sallallahu alayhi wa sallam nee na ki mokkal alquran su dekkee ci bàmmeelam dafay jékki-jékki jàkkaarloog benn jëmm bi ne ko hal taarifuni ndax xam nga ma mu xool ko mu ne ko laa aarifu xawma mu ne wat ko hal taarifuni ndax xam nga ma mu ne ko déet mu ne ko ana saahibuka alquran man la sa àndandoo alquran daal di koy téye ci loxo ñëpp di daw seen wayjur yow mi mokkal alquran yaay wër sa wayjur ba gis ko téye ko ci loxo yóbbu ko ci kanamu yàlla alquran ne yaa rabbi xullahu yàlla dama bëgg kii mook wayjuram nga boole leen solal ay yére yu bokk bi aljanna kon loolee la teg ci ñoom xale yi tey jii dañu mokkal alquran bokk na ci teral yàlla buur bi subhanahu wa taala mooy teral xale yi nga xam ne dañoo mokkal alquran xafidu kalaam allah xafidu kitaab allah xafidu afdala kalaam xafidu xayra kalaam xafidu kalaama xaaliqi samawati wal ard
حفظوا كلاما من حفظه نجا حفظوا كلاما من حفظه نجا من عذاب القبر حفظوا كلاما من حفظه نجا يوم القيامة حفظوا كلاما من حفظه دخل الجنة أكرم بقوم أكرموا القرآن وهبوا له الأرواح والأبدان nee na teralal ñi nga xamante ne yàlla daf leen a dénk waxam ci seen bopp yi moom leen alquran al karim kon nañ ñëpp góorgóorlu ba seen doom yi nekk ci daara ji mokkal alquran al karim ndax ku bëgg teraange aduna ku bëgg teraange alaxira wallahi mokkal alquran parce que wa ñaari wa yawma nab'atu min kulli ummatin shahid bi ñëw ci naxya bi ñëw ci nisa yëpp lenn moo lay musal yawm alqiyam wa nazzalna alayka alkitaba tibyanan li kulli shay alquran mooy tax way jur mucc mooy tax doo mucc mooy tax ku mu mën ci doon nga mucc yawmal qiyaam kon loolee pour ñu am ko nañu góorgóorlu suñu doom yi ñu bàyyi ci daara yi ñu mokkal alquran te bu ñu yem foofu daara ji gis ngeen na mu mel mu ngi nii yàlla def na dugg naa fi benn yoon waajur yi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekk autorité yi nga xam ne ñoom ñoo dëkk ci koñ bi ngal la jàpp leen ci daara ji ba saa yu fi ñëw bu leen nangu sax seexu naa di dem jëndi terrain feneen loolu su ko defee seen pertement nangu leen ngeen jël seen alal def ko ci ba ñun su ñu ñëwee déwén day fekk teg na ñaari immeuble ci kaw góor ñi ci suuf jigéen ña ca kaw ñuy jàngal Alquran al karim ku ci def sa juróomi dërëm wallahi alladi la ilaha illa huwa yàlla def na koy fay aduna ak alaxira ku ci am million jël ko nga jox ko Serigne Cheikhouna ngir daara ji koo xamante ne soo bindee ñu dégg la jël ko nga def ko ci daara ji koo xam ne soo waxee ñu dégg la jël ko nga def ko ci daara ji ba laa yawma laa yanfau maalun wala banuun di jot yawmal qiyaama million boo amoon dootu la jëriñ te loo def ci daara ji mathalu alladina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi kamathali habba la yàlla buri subhanahu wa taala lu ngeen def ci daara ji ku am million jël 200 000 wala 300 000 def ko ci daara ji bu déwénee di nga am 4 millions man maa ko wax soo ko am lu ñëwal poñe yàlla def la koy jox insha allahu taala kenn du jox yàlla ci fiqa ak yaqin taam kaam aam xaam xaam te yàlla dina ko fay la abadan innahu arhamur rahimin innahu aljawad innahu alazim kenn du jël sa alal di ko def ci alquran al karim te yàlla dina ko defal kon appel bi nga xamante ne moom la way juru ñaari doom ngay jox yàlla na bu déwénee way jur yi fi teew yëpp yàlla ñu ko jox insha allahu taala yàlla na buñ fi ñëwee yàlla na fekk seen doom yi mokkal alquran al karim wallahi am doom sëriñ bi bés bi nga xamante ne doomam dafa mokkal alquran al karim xam nga mënoon na doyloo mokkal bi mu mokkal alquran waaye xam na ne mokkal bi ci moom way juróom a ko moom waaye bés bi daaram doomam mokkalee alquran dafa jooy ba ma koy ñaawal ci suuf ne ko sëñ bi góor du gaaw a jooy xam nga dama koy am lool waaw kon xam na la muy jooy moom mi jàng alquran ba mokkal ko ci riwaayatu Hafs mokkal ko ci riwaayatu Shu'ba ba mu nekk qiraatu Aasim mokkal ko ci riwaayatu Warsh mokkal ko ci riwaayatu Qaalib muy qiraatu Naafi mokkal ko ci Ibn Kathir muy Qunbul ak Bazzi mokkal ko ci Suusi mokkal ko ci qiraat wa riwaayaat hatta al qiraat shadda mu dégg ne doomam mokkal na alquran fa adma'at aynaa muy jooy bay jooy ci biir groupe wax parce que xam na ne azama bi nekk sa doom mokkal alquran yàlla may leen wallahi alladi la ilaha illa huwa wax naa ko fu nekk ci réew nit mënuma defal lu ëpp mokkal alquran may saa yu ma lambee sama bopp bi gis ne kitaab allah wa kalaam allah mën naa gëmm tari ko nit mënatuma defal maa huwa akbar wala asma wala aghna min hada yàlla bu ko yàlla xañ kenn ci yéen ku mokkalul alquran yal na sa doom mokkal alquran yàlla mën na ko yàlla ko yàlla bu subhanahu wa taala def sëriñ Cheikhouna kon na ñëpp jàpp ci daara ji ñëpp ñu ànd ci jàpp ba yàlla bu subhanahu wa taala dogal bu déwénee bu ñu ñëwee fekk mbir mi yokk waaye fekk ay doom ngay baree bari insha allahu taala ñoom ñu mokkal alquran karim ñu ànd daal di seete ak ñoom bés bi nga xamante ne moom moo fi nekk parce que asharaf ak alkaram mënta nekk lu dul ci alquran alkarim wa baadu fa l insanu laysa yashrafu illa bima yahfaduhu wa yaarifu lidaka kana xaamilu alqurani asrafa al ummati ulil ihsani loolu ko wax imam al jazari ca atibat an nasr sànq maa ngi ubbee ca Shaatibiya nga xamante ne moom moo boole juróom-ñaari jànginu alquran yi gën a rëy ma delluwaat tëjee ko ca Tiiba nga xam ne moom mooy njomboxtalu fukki njàngin ya te imam ibn al-Jazari yal na yàlla def ko ci bopp xale yi insha allahu taala ëllëg ba nga xam ne suñu ñëwaatee du ma sañ a wax ci kanamu xale yi damay xam ne ñoom ñoo ma raw wa ma dalika ala allahi bi aziz inna arrahman arrahim qadirun wa qadirun ala kulli shay wa huwa arhamur rahim wa huwa alladi sayyassiru lana hada kullu assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh